tidiane bu bañ mourid deug tidiane matul bepp qadir bu ci bañ kenn qadiram matul ci lay ñaan nga abonné te bass class notification bi vidéo buñ dool rek nga man ko am di séré sëriñ bi di séré mboro mi di laaj ñaari laaj benn bi moy li alcorane di waxal kutubul mutah kutubul suful mutahhara suful mutahhara wala beylu serigne touba radiyallahu anhu di wax sapon taqi abwab kull an-nar tajudu bi dirham wa dinar manam juroom ñaar yoyu lan la ak digante suful mutahhara ak suful munakhshara sey eumb ash-shari'atu al-mutahhara yonent bu ñew rek ci ñi nga xamne wacc nañ al-quran man ma téré ci ñom ñep am nañ ko rasul min allah yatlu suhufan mutahharatan fiha kutubun qayyimah moy shari'a yi nga xamne dañ ko teural ngir jam ñi war ci jaar suhufan munakhshara mom yawmal qiyam dem ju nek li nga jëfoon lepp muy lu bax muy lu bon yawmal qiyam dañu ko ubbi wessare ko ñet bokk na ci bërepp yi nga xamne dañu doom adama du fa tal dara du fa tal kenn téré ci wacc ñi seen téré dal ci seen karam ñu jappé ko seen ndey jor ñi seen téré dal ci seen chamoy ñu jappé ko seen loxo chamoy ñi seen téré dal ci seen gannaaw ñaar ñoo ñep kenn du ci mucc ku jëk ki rek nga xamne téré mu ngi dal ci kanam mu jappé ko ndey joram moy mucc ko sufan munashara moy téré yo sufan mutahara moy yima waxon ne moy téré yi yonentoy yi nga xamne dafa ëmb ay shari'a laaju ñaarel bi sabun taqiya bab kulli nari tajud bi dirhami wa dinari wax la jo xamne serigne touba ko wax leraluko borom xam xam yi nak am nañu ay gis gis ba fa nga xamne fa lañ ko meuna mengaleel juroom ñaari juroom ñaar la yi ben yo xamne ben bu ci ne juroom ñaar la yi dañ ko wax yi kenn du ko wax ben juroom ñaar bu ñeek bi juroom ñaari aye fatiha ngi ci yenen juroom ñaari yenen aye yu tasaro ci alquran la yenen juroom ñaari ñi amna ñu ne bismillah la xam nga so wagne haraf yi gannaaw haraf yi ñu xasaf bismillah day dal di nek mom itam juroom ñaar te xam ngeen ne dana dal di niru fi muy waxe ne ko ak dama won bi ay yaru muhajatan yow man lam yitlu halam lam yuqbala mune lepp lo xamne tambale nga ko ci luddul juroom ñaar yoyu du sun borom du ko nangu du soti te du am barke aaje joko sakko mu faju joko sakko wul du faju bo du bismillah yonal nañ ko ci jëf yu bari ba am hadith bu ne jëpp jëf jo xamne ju am ful la te tambale won ko ci bismillah ajdaw la manam budé bu ma len naxar dañ nan lu ñadde la lu genn gi dagg la lu amul ñariñ la dal lu ñaaw la dal manam ñu firé ko lu neew barké te xam ngeen ne kon bismillah rek moy li nga xamne sant nañ julit bi lepp lu muy def tambalé ko ko ben la ci juroom ñaar yoy lañ ci mëna wax ci dess ay secret la no borom ñetti julli at ñu doga teun adamu mu ñëk moy ndax adam mu ñaaral dafa am amna adam mo xamne fekke ni mom lañuy wax ben adam rek la lañuy wax amna nak manam consideration bo xamne buñ ci djubé man na né adama yu bari mu yu bari am lolu mo wax itam né jaamu né ñetti jooni at té ñu ñëk teun adam mu ñëk manam adam mi nga xamne mom lañuy wax abul bashar xam ngeen ni budé ci walu science budé ci walu wahyu wahyu mom day dik ngir war nit ñi ngir delo leen ci yalla ngir yok leen xam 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 bu leen di jeñ science nak recherche lañuy def di étudier di poser ay hypothèse diko jema ñu ko waxe ci wala diko jema dal woné ba mom bané li ni la xam nga kon leg leg science mom do ag ci leg leg ba wahyu mom dana ci ag science day mag amna yu bari yu umpulé won di dem ci
yokku jamono ci guddu jamono ba agja adama bu fekente ne dug nañ ci téré tassuf yi da nga gis ne muhiddinul arabiy mu ngi wax jëm jum dajel ci ba muy wër kaaba ga di waxtaan ak mom koka de won delu ci jamono yoya kan xamul kuy adam mi nu xam ay sekkar la yo xamne buñ ci duggé bu leer jamono bu ci diko taxay du ngeen ko meuna xam waye bu ne jamono su mborom ñetti jooni ak te teene ku ñu adama ta adam momo moy mami mbinde fi di nit ñi man lañ ko deg ci ku xam tasawuf man nga ko deg ndax sun borom tabarak wa taala bim bindegul jëm yi bindon na roo yi bim bindé roo muhammad sallallahu alayhi wasallam xamne moy ciosanu al aqlu lawal al aqlu lawal bi ci bim ci ag roo yi antabi sallallahu alayhi wasallam semb ci ay geej geej yo xamne bu ci nek ay jooni ak la cey am ba bi ci ruhi yonenti di fette ba bi ci ruhi kumalul awliya di fette kumalul awliya yoy muy geej yoy nga xamne ci la daan nur ay ati at ay jooni at geeju qudra ak irada ma'rifa shafa'a hudan al jood ba yoy yep jeex ñoo ñi nga xamne seen ruu mu ngi fette won ci ruhi yonenti ba sallallahu alayhi wasallam jamono yoyu muy jaamu sun borom diko sabbal ci bir ahqab yoyu ci geey yoyu boba ñoo ñay jaamu yalla ñoñu buñu waxé né jaamu nañ sun borom téméri jooni ati deug la señtu ba lool fofu yamu fi waxna fu waxna ajabani arrahmanu qabla alkhalqi 70000 ñu ko waxé qabla khalqi alkhalqi sun borom wuyunama juroom fukki jooni at te bindegul midé fi ko xamul tasawuf doko mëna xam kon lolou luñu mëna dégg la ah ñun mëna ko wax laaji ji ha wala am def ñaa yoy la wax ah sopp lu sañi wax tekke tontu wala bay may xaar pass assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh insha Allah di ñaan yalla bayila fi bayila wër gi yaram yok sa xam wam baax jazakumullahu khairan mawfuran gannaaw lolu ma ngi laaj tahdidun nasli ak tanzimun nasli organisation de naissance ak limitation baw lay laaj gannaaw lolu ma ngi laaj xam nga dafa am kilifa yo xam dañu am lu mat ay fukki soxna ta alquran wax ñent tar xwan wax ñent soxna rek may la lu sharia wax ak tahdid ak tanzim ban la ci islam planning liñu wax planning familial lay wax ndax nit ki sañna yemale njurum nangami dom lay am manam ñaar doyna ma dana fexé ba du yokku wala ñett doyna ma dana fexé ba du yokku wala ñent wala nangam lan lay laaj lu ci sharia wax ndax jidu nasli bobu amna lu ci sharia nangu moy bu am sabab bu wer bu sharia nangu sabab bi sharia nangu bok na ci docteur bi set la bané set am lay am manam ñaar doyna ma dana fexé ba du yokku wala ñett doyna ma dana fexé ba du yokku wala ñent wala nangam lol lañ laaj lu ci sharia wax tahdidu nasli bobu amna lu ci sharia nangu moy bu am sabab bu wer bu sharia nangu sabab bi sharia nangu bok na ci docteur bi set la bané seug wer mayu la nga mëna ëmbati dom mu digla ca ak faatu wala yaqku wala sonn lol bu boba bo mané dañal ko te dañaloko bu ca lenen fekke bu la ca lenen fekke ya ko def ñu set la ñaarel bi na la boko defate dana la indil jangoro jo xamne dana la fitnal ba te
yoy dana dal di dagan wala mu war sax nga yamale sa njur mi fofu ak lu meuna deme ñu set nak yeneeni sabab yi nga xamne taxna nit ñi ngi lay ñaan nga bëss logo bi dal di abonné ngir yok ñu doole video bi bari na ay njariñ lool man nga ko sétane jaajeuf.